donc am na lu Sénégal mos a tekki ci jooju jamono ñu dellu si ñu dellu see fii tubaab yi ñëw bëgg a yilif réew mi ay jullit lañu fekk kaamil bii lañu fi fekk ñooñu jóg xeex ak ñoom bañ tas leen lii ñuy def tey arab yi Sénégal lañ ko jëkk a def bañ ko tasee ñii ñu sànki leen Cheikh Ahmadou Bamba ci la bokk sama Alaaji Abdoulaye Niass ci la bokk kenn rek moo ci doon xeex ak xelam ak xam-xamam moo doon Alaaji Malick parce que tubaab yi di xëy di jàngale di fay ay fonctionnaire sëriñ bu leen dégg daw làqu ji muy yeewu ci ñoom luñ xëy liggéey ko bu ngoone mu yàq ko ci zaawiya Ndar bi ak bu Ndakaaru bii koo koy jàmbaar parce que c'est ça la véritable histoire mooy loolu fitam rek fitam doy na njàmbaar jàkkaarloo kënu yi ak borom kënu yi lu tey defar bu ngoone nga yàq ko ci naasal xàq bil xàq ah làqu jiwoo jëndoo ngennaay defoo fetal mel na Alaaji Malick moo ko fi def et nous lui devons tous même les chrétiens de ce pays xam nañ ne c'est le héros national waaye demeet nag ba mu jógee nag la mu doon liggéey